di sant yàlla bu baax a baax parce que am na ñoo xamante ne ci début élection ñun ñoo àndoon te tey fekkewuñu bés bi donc dañ koy sant man ak excellence Cheikh Gueye mi directeur de campagne ñi ngi sant population de Diourbel wax dëgg yàlla dam nañ fépp commune bu ne ci àll bi dam nañ fi dam nañ Dank Sène dam nañ Ngowe dam nañ Patar dam nañ Kër Ngand tey ba mutu fa dam nañ Kër Ngall fu nekk dam nañ fa échanger nañ ak population yi ñoom itam recevoir nañu wax dëgg yàlla wax dëgg yàlla cofeel ak espoir bii nga xamante ne am nañ ko ci ñun ñëw nañ fii si Diourbel ànd nañ ministre Dame Diop fu nekk ñu dem fa te gis ngeen ne population yi adhéré nañ si suñu projet politique bii nga xamante ne bëgg nañ ko jëmmal pour Njaareem jëm kanam léegi lu ci des nag mooy suñu borom moom lu muy dogal na ko ba pare tey moom électeurs yi ñoom ñooy wane dogalu suñu borom mais suñu borom noppi na moo tax damay profité di ñaan politiciens yi parce que problème bi si politiciens yi la ñu dal ñu ànd ak dal ñu ànd ak retenue xam ne Njaaréem benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar te fii dëkk Cheikh Ahmadou Bamba la dëkk Maam Thierno Kandji la donc fii jàmm rek moom moo fi am donc nañ bàyyi loolu xel ba pare ñu attendre ñu xaar résultat yi si jàmm te ñu xam ne lu mënti xew rek Njaaréem moom mooy gagné Sénégal moom mooy gagné ñun de noonu la ñuy doxee te ku doxee noonu ñu doxee noonu ku doxewul noonu ñun noonu la ñuy doxee. maa ngi leen di sant bu baax a baax. wan politiciens yi ne nag wax dëgg yàlla yow su dee yow da ngay sàkku nit ki woteel la première chose mooy nga respecter nit ñi mënoo fekk man par exemple foofu ma doon voté dama ñëw fekk fa ñoo xamante ne man dañ ma bàyyi ma fekk fa ñoo xamante ne sama ay jigéen nañ ma fekk fa sama ay rak yu jigéen kon su ma ñëw rek dugg day am lu muy nuróol day nuróol ne man maa leen gën man damaa lànk dama leen wax ne yéen a ma gën te li ngeen di def noonu laay def su ma ko mënoon sax damay bàyyi ba ñoom ñu wate ba pare man ma soog a dugg wate donc loolu leçon la boo xamante ne dama koy jox sama bopp di ko jox politiciens yi ñu gën a respecter population bi loolu rek la.